fii si Ous VIP. loo bëgg. bu dee toll rek bu dee jigéen. nga bëgg a sañ sa. di daagu coquette si sama quartier bii. ñëwal si Ous VIP. xoolal simis yi. ma ni. waa da ngay xool yi xeeti simis. allahu akbar. xam nga ne li. bu dee réception. mën na fa dem. waaw bu dee anniversaire. mën na fa dem. lii yëpp ay simis la di ka. ma ni te lii si gën a neex. waaw fu la neex mën nga faa demaat sëb. fii andil ñu robb yii. yii jàllaa bi. xoolal rouge bi de ay. man sama quartier bi. waaw ak Ous VIP. yaa tout de sañ. xoolal lii ensemble bi. yaa ilaha waaye yow lii xam nga ne soirée sénégalais. mën na fa dem. lii mooy la classe. moom laa yor rouge bi. marron bi nag. blanc bi nag. marron bi. Allah la ilaha illallah. blanc. min candidat. waaw mais xoolal rouge bi ni mu taaroo. min candidat. yéen loo mën a am ñëwal Ous VIP. adresse bi mooy. boo ñëwee ba si marché Yoff. waaw en face bayaay Cheikh Mansour Diouf. boo téenee sa kaw. di nga gis Ous VIP. waa ñiy jógee si autoroute bi. bëgg a ñëw si Ous VIP. waaw nan la ñuy def. boo ñëwee ba si ba si biros bi. boo dawalee en 100 mètres. di nga gis Ous VIP. joxal ma numéro bi. 70. 70. 588. 588. 67. 67. 33. 77. 758. 758. 15. 15. 26. 26. fii réew mi toll nag. waaw. réseau yi dañ siy joué bu baax a baax a baax. ba tax na Ous lijjanti na TikTok. lijjanti Instagram. pour xam nga ñan la. waaw mooy ñu tayal ni. wallaahi yi nga xamante ne fële la ñuy toog di seetaan live. gis affaire rafet. bagage yi nice. dëgg la ñu commandé. ñooñu Ous da leen ko yombalal de. da leen ko yombalal. fii ngeen toog la leen di fekkaat seen mbuus. rawatina nag nga nekk bitim réew. boo nekkee bitim réew. foo mën a ne si àddina. foo si mën a ne. Ous VIP TikTok. Ous VIP Instagram. boo dañ ne bët Saalum bët Gànnaar nga nekk penk. Ous dina la fa fekk. dina la fa fekk ñu xëtt la. hey teewlu leen quartier ba ñu doon laaj fan lañ fa dikkam boo juddoo si quartier bi gaay fi réew ñu rëq sa ndig hey teewlu leen quartier ba ñu doon laaj fan lañ fa dikkam moo yéen mu juddu réew nga bëgg a réew mu jubbanti la hey teewlu leen quartier ba ñu doon laaj fan lañ fa dikkam nga juddoo si quartier bi gaay réew ñu rëq sa ndig hey teewlu leen quartier ba ñu doon laaj fan lañ fa dikkam bàyyi li ne na ko yéen ko du xëddeen dañ war a yëgoo bàyyi dikkam la mu woote dëggal jubal ci quartier laaju secrétaire borom kayit waaw. chef de quartier dama bëgg nga déglu ma. chef de quartier. Dikam. dama bëgg nga déglu ma. may ma Malick parce que man lii du ma Malick fooy. coupé may ma waaye nee Assane Taw mu toog xaar la. non coupé. nañ toog xaar. Assane Taw lu mu ma yàkkamti maak dina yàkkamti nañ toog xaar rek. waaye njaago la mooy wax noonu mooy wax. coupé. yow nan laay demee si koñ bi amee soir. ñëw ba si fii ngay wax téléphone. gis nga man sa boy yi koñ yi dañ ma jàpp si yoon bi ñu may agressé. ma dóor ba ma bëgg a dee. ba pare chaque. ñan ñoo la doon agressé. Cheikh xale koñ yi. Dikam. ñoo ma agressé. may ma laccu
yow lañ agressé wala njaago kan lañ si agressé. njaago lay agressé. bon may ma kam wax dama fekke. léegi nag moom dafa fekk lépp. waaw mu ñëw bu porte plainte. waaw man maa ko indi njaago may ma. da ngay plainte. damay plainte di kam njaago mi man maa ko indi. waaw ndax booy yi liñ ko def ñaaw na. yan booy la. booy koñ bi la xamee na ma. yan booy koñ kan si booy koñ. booy doomi Pa Njoon nu mu tuddati borom la say ah doomi kii sant Jéy fële ñoom ñaar a ka jàpp di ko ndulli yem si ma kanam maa ngi laqatu benn instant naroon nen maa gis ñu jàpp njaago mi dóor ko jëli kopparam ma jiital ko ne xamu ñëw plainte si te man mii maa kaa bindee plainte bi mu dem laaju bàyyil ba ma wax la bindal di kam bàyyil ba ma wax la bindal bul jël si responsabilité di kam police dafa sévère lii fa dugal ni génnew ko fa di kam man yow laay soutenir waa bàyyi yow laay soutenir comme yow lañ agressé xam nga ñi la agressé xam naa ñi ma agressé ñii mu wax ñooñ la ñooñu la agressé yi yow lan nga def wala loo seexa ñu bañ agressé la ba pare di kam sama soxla li ma la wax dala doy waaw poñe am na kaa xam ne sa puudar na ko fii sa fii météo fii la ko dóor voilà di kam li ma wax lii dama dégg naa la dama leer laaj li ma wax dama leer ma yóbbu leen andi big di kam alma big yow ban autoritaire yow nga am gis nga laaj tiita franc pour kii ba nga bëgg ñu tëj xale quartier bi tiita franc pour man ah yow man ma xanaa nekkuma sa secrétaire waaw xanaa man waruma bind affaire yi mais balaa ngaa bind waaw da ngay xaar ba mën a la bindal preuve et l'appui man preuve laa am li ma am lu leer laa si am ma ne nga bind am nga preuve mi bind kan dulli maa ngi taxaw est-ce que bu doon sa doom waaw di nga bëgg kurt ñu ñëw porte plainte ka waaye lii ñu quartier la lépp loo xam ne jug kuy borom quartier bi mu dëng yow ku si toppa xam nga toppa goos laaj aleykum salaam voilà woote yàlla gën bu nit il ñëwal gis nga injustice du am fii si réew mi lenn nag bu fekkee quartier bi nii lay doxe pouvoir bi ma waa quartier bi jox ma joxaat leen ko jébbal ko yow doo ma jiital ba pare di ma fakkasal man ana gendara porte plainte bi lebu ma ne dikam voilà dikam yoo xam nga ne bu ma la tontu ili laa si rus dikam waaw dikam yow bindal ma sama plainte waay c'est diabolis waay yaa ma gën a jabulis yow dikam aw man naa yow yaa ma gën a jabulis kii mën naa jiital njaago ne dañ ko agressé si bëccëgu weeru koor gii waaw mu ne doomi papa Demba Jéebe ak rasamaan bi moo àndal waaw mooy Baye Fall bi dëkk Nangañ illa ili kii waxaguma sax mu ne day bind plainte nañ ko jëfe yoo gis nañ ko waxtaanee ko jiite ili xale yi lii leen dugal dama feneen fa génn xam nga man bu dee den ma nettali rek ma ñëw di bind musiba am waaw léegi waaw xam naa la ma bëgg na def ba jekka police man naa am de waaye na mujje andi karne parce que ñoom karne jaago xam nga lu lay yëgal kalaame nga ba pare tëjee sa gémmañ gi ñaago di sa jab gémmañam day kar ñu njagaaw li def ni nekk mu doon ni depuis le plainte kenn bindu fi dañ ma ndul ba sama yaram laa defandulu la ili kii rek kuusen suma kaar ili léegi defal ndànk xam ne la am yow naa la boo ay amee indaka fay fii pa paraj nga yow fii pa paraj nga yow kii dëkk Ndora kii dëkk Bissau ñoo si yam fii ka fi dëkk ka fi yeewoo si dëkk bi la dëkk même pied d'égalité a leen élif waaw waaye nag dinañu waxtaan ginnaaw bu dëkk bi am na i fere am na i délégué laajtu ñaar ñett rek mu ne binde ñaar ñett mu ne binde ñaar ñett say doom dóore anam gendara porte plainte bi waaye yow tuug yow yama lew laal defal ba jekkar ba fekkee gune daxa ab lébu daxa tooñ indakaate mais yaa ngi dégg mu ngi kumuntu su suuf te day saaga weeru koor gi barke yonente yàlla Mamadou boo ma ci saaga bu ma saagaat chef de quartier nga def lay saaga si kaw yow lii laa la waaw man ili maa ngi jéggal gis ngeen man koor gi daxa métti si man gis leen ma ni ma wéeroo ba fekkee nag dama ñëw en bëgg maa yokk u tàngaay aku xiif en wax ma ili nodde gi bay dee maa si teg ma bët rasamaan bi si koñ bi ñaari mandari la rasamaan be doomi kii ma wax nii gis nga kii leen jàppati ko ndulli jël ay kopparam ba xam ne ndeyam ak baayam xam naa ndeyam ak baayam nan ñu oo yi ñëw voilà nan ñu kombake fii lii mooy wax ji nag lii mooy wax ji waaye di def li nga wax neex naa dégg waay yow balaa maa convoqué seeni wéyjur xale yi lay jëkk a convoqué fii ba pare ñëw njaago ñëw voilà non soxlawul njaago ñëw njaago day ñëw ndax den ko dóor
bëgguma sax ñu convoqué leen fii. waaw police laa leen di yóbbu foire. bàyyi loolu police laa leen di yóbbu. aw mën naa bàyyi waxi police. parce que bu ma leen convoqué fii dañuy jël sama col bi ñu changé waat ko. waaw ko changé benn yoon. voilà mu leen di yóbbu police foire benn yoon. sa xol la ñoo Ndiago Eli Ndiago mi moo sa nekk xol si naka dëkk kaa sensé. day ñëw di leemal di wax da nga ko baal da nga ko def du ma ko def. doo jël sam xel jël xelam jàmbur ndek. du ma ko def chef de quartier bi. waaw doxul yoon parce que bu doxoon yoon man nga war a jàppale sax parce que man. bu doon man en jàppale la ba si naka. mu jàppale ay doom pourquoi. léegi yow ma waaw. jàppale Ndiago bi waaw tëj ma xale yi dëkk waaw parce que man damay Ndiago bi est-ce que gënal na ma gënal na ma loolu injustice loolu de loo ko amu si. loolu injustice loo ko amu si. loolu du loo ko amu si. yow ba sa doxaloo doom yoon. tooñee teg si yoon. waaw kay li ma bëgg xam naa moo la lan. dama faral ma doomi dëkk. nëbb doomi jàmbur dóor nëbb sa doom dóor doomi jàmbur. loo ko dum xel. is na Ndiago mi in daka tooñ. nan oo guna yi in kombe keñ fii. waaw ba ñu ñëwee. in taaj ñun taaj seen i wéjur. voilà in taaj ñu sa yoon lii. loolu lay wax Na indil lii kaye jakka. bi indil kaye bi waaw. is na nag aw Eh, kenn bi yow da dul joxoo aw ma. kenn da la mën loo tàgg ba doo tawte. aw ay dee rek le problème jeexagul. ah. comme demee na noonu nag maa ngi dem. Ndiago Ndiago demal jooy laa la jooy. demal buñ convoqué dinaa la oo demal Ndiago demal. Ndiago bee leen gënal ma ba soobee yàlla Ndiago bee leen gënal ma xam naa la am. Ndiago bee leen gënal la ma jooy du wax ji aw koor da xamante si aw de. bàyyi koor gi rek kaa la jàppa. ba ba bëggee na ndëkk. waaw. ndaalaa ngaa. war ngeen maa xas si kanam Ndiago bi bii moom doo fi na mo aw man laa bàyyi. ñaar ñett rek waaw ba fekkee dafa demee noonu la aussi féete wax say jooy. ñaar ñett rek ñi laaj ci toroxal ma si kanam Ndiago la jooyee la ci dem tamit bàyyi ko boobu. naka fan bàyyi ba jooyee jooyee ba mu jékki bàyyi. Ndiago bee leen gënal ma laccu xam naa ne paga yi war naa gaaw egg fii de ah pavage bi xam nga ne moos incha allahu rabbi pavage bi moom day yàgg rek waaye sama quartier bi koñ yëpp laay pavage mu way mu way ñii nag yabuñu kenn ku dul man lañ yeb kii def lii kañ ka jara laajte la waaye yow lii man terew ma ko woon sama quartier quartier bi terew ma fi woon jëlab garawaay tekk si digg yoon ba kenn mën loolu jàll lii terew ma ko woon ah ñoom dañ defe ne woon du ma dugg si koñ yi xool sama quartier lan moo fa xew ak la fay am xanaa xamoo ne lii jëlab garawaay tekk si digg mbedd te yàlla tere bu fa jiyee amoon ah ambulance xaju fi oto sapeur xaju fi police sax xaju nooy def nit ñi ñoo commencé def lu leen neex bindal lii jekkul jaadu pelante la kii def lii dinaa dab ma ndiggam dinaa kër xa mais waaye nag kan laay bind ah fii kër kan la fi la sax ah xamoo kër gi ah réer dama de kër Maodo Samba la Maodo Samba kan la yeb ba jël garawaay tekk si digga yoon Maodo Samba la koppar ba toj lépp di ah yow tamit Parce que ne defar day jaay ay xar day jaay ay xar xaar dox na de ay xar dafa dox de waaye Maodo Samba dina xam ne yebu ma waaw Maodo Samba bindal Maodo Samba dinaa ko alamaan 500000 500000 dinaa ko alamaan 500000 dinaa ko alamaan te moo gën a tàmm ak jooytu yow la nay koppar de moo gën a tàmm ak jooytu antal naa ko alamaan muy toog di jooy te toog 500000 ndax ba waxaale mu wàccee ko 500000 hey teewlu leen quartier ba ñu doon laaj fan lañ fa dikkam boo juddoo si quartier bi gaay fi réew ñu rëq sa ndig hey teewlu leen quartier ba ñu doon laaj fan lañ fa dikkam mooy yéen mu juddu réew nga bëgg a réew mu jubbanti la hey teewlu leen quartier ba ñu doon laaj fan lañ fa dikkam nga juddoo si quartier bi gaay réew ñu rëq sa ndig hey teewlu leen quartier ba ñu doon laaj fan lañ fa dikkam bàyyi li ne na ko yéen ko du xëddeen dañ war a yëgoo bàyyi dikkam la mu woote dëggal jubal ci quartier laaju secrétaire borom kaye bi